tay ñun dañoo yaakaar ne benno bokku yaakaar lañu nekk waye dama yaakaar ne tay benno tas yaakaar lañu nekk ndax tas yaakaar wessul ñepp togg waxtaan tegg ay suñuy nit yaakaar ni ñi lañ ñuy tégal ñu jël tegg yi ñoñu tégal ñu fi lo ñoo xamné ni bëgguñu tay ñu tégal ñuko tay bëgguñu ñu tégal ñuko suba ndax lan man je vais citer parce que le Benoît Sambou 2014 fi mom lañ fi investir ñu dumañu bañuy xalangu pourquoi ren ñu indil ñu encore Benoît Sambou di ñuko tégal on dirait que Ziguinchor amul ay nit yo xamni ni benno bokk yaakar amul ay nit yo xamni ni ñom lañu wara tégg ci liste yi pour ñu diriger ñu suñu ay liste dañu ne benno bokk yaakar lañu wax kon nak ñun suñu choix dafa taxawon suñu choix mo nekkon doduka monsieur le maire Ablaye Baldé ñoñu ñoo nekkon suñu choix fi a Ziguinchor ñepp andasi fasiyene xex xulo ndax ñu am dara zafé ñoñu tegg len fa la ñoo di tan ay nit yo xamne ne kenn musu len xam dans la paire pour lan